yëngal gësam le quotidien ne boo moytuwul day setal la laas yéene kaay ne ko déet yëngal gësam guy gi kay la président Macky Sall def ni ki démb mu jëm ci magistrature bu réewum Sénégal Tribune yéene kaay ne ko président Macky Sall démb dafa def coppite ci bii teg ci bee ne ko rajax mbir ma yëngu na magistrature bi am nag coppite Le Soleil yéene kaay ne coppite yu rëy kay moo am ci biir magistrature bu Sénégal ni ki démb L'Enquête Quotidien ne ko Macky Sall kay daal dinay jaxase carte ga nag sax faf Sud Quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall daal dinay soppi magistrature ba procureur de la République ak doyen des juges soppi na leen réew mi ne Macky Sall ci boppam daal dinay tabb nag Ousmane Diagne procureur général Omar Maham Diallo mu def ko doyen des juges bu yees bi Direct News daal di may xamal ne moom kay Serigne Bassirou Gueye dañu koo remercier ne ko jaajëf da ngay dem toog Tribune yéene kaayib des médias bi ne ma Omar Maham Diallo moom mooy doyen des juges bu yees bi waaye Ousmane Diagne mooy procureur général Serigne Bassirou Gueye Amadou Diouf moo ko daal di wutu juróom-ñetti at moom la nekk ci bopp parquet bi moom Serigne Bassirou Gueye mu mel ni nag sax ba tey ba ñu koy dàq pareegul doyalul ay dossiers yu yees war a xaar nag Amadou Diouf mii waaye tam Maham Diallo le quotidien ne en attendant Serigne Bassirou Gueye moom ma nga ñu yóbbu présidence de la République juge bii di Souleymane Teliko ñu talal ko ba Tamba cour d'appel bu Kaolack moom it andi nañ fa ay coppite laas yéene kaay daal di may xamal ne tribunal bu Tamba boobee nga xam ne yóbbu nañ fa juge Teliko léegi nag matale nañu mu manqué woon tribunal bu commerce ba sax daal dinañ koy faf renforcer tribune yéene kaay ne ma li am te des mooy Serigne Bassirou Gueye moom dàq nañ ko leer na le mandat yéene kaay ne ko bon débarras te gaw ma ni nag daañu nam wala ñu rëccu benn yoon Serigne Bassirou Gueye mi ndax nag nekkee fu woon lu dul dàq opposant yi di leen toñal ko finnaal mbuuba mbàcc ku ci wax mu yóbbu kaso en tout cas Direct News ne lees ci mën a jàpp ci pal mu yees mi mooy dikkaatug nag doole procureur bi di Ousmane Diagne 24 heures yéene kaay moom dafa daal di sampub laaj juge Teliko mi nga xam ne daal dinañ koy yóbbu ba cour d'appel bu Tambacounda mbaat nañ ko bëgg a tegub daan moom juge Teliko source aané lii kay dafa mel ni ab sanction la gën a nuru ndax itam ak coow lu metti dox na diggante juge Teliko mi ak ministre de la justice yéene kaay bi daal di may xamal ne Souleymane Teliko mi nga xam ni moo nekkoon président bu UMS dafa laaj maître Malick Sall ne ko dëgg-dëgg la ma waroon ci liggéey saa su ne maa nga ca woon musuma ci xaar musuma tardé sama liggéey te ma suma ca defit lu warul lan moo waral nga yóbbu ma Tamba ci yóbbin boo xam ne jaarut yoon maître Malick Sall daal di koy tontu Teliko ne ko damaa soxla nag ay nit yu am expérience Tamba du juge Teliko kese de ndax Abdou Khadre Xawsu Diop ancien secrétaire général bu UMS it sanctionné nañ ko yóbbu ko feneen am na beneen collaborateur bu jege lool Teliko boo xam ni moom it bëggoon nañ ko affecté fu sori lool waaye dafa am ay jafe-jafe wér-gu-yaram loolu lee moo ko sowe nguuda mbub ci tribune yéene kaay ne moom président de la République Macky Sall ak ministre de la justice bi ñoo war a génn ci conseil supérieur de la magistrature génn ci seen loxo nag ba mu set wecc ñu waajal élection locale yi juróom benn fukki fan ak benn moo ci des waaye nag ci maa jaaxle la ñu toog ci diggante njàqare waaye tam dina am du am yooyu la élection ndax nag ci benn wàll ba ay xëccoo ma ngi fay am ay xeexante ci seenug biir ca beneen wàll wa nag wóoruk amam ca la ñu ne tribune yéene kaay daal di may xamal ne daal dinañuy valider candidature coalition gëm sa bopp gannaaw recours am ba ca Vélingara kon foofee waa gëm sa bopp daañu bokk ci élection locale 2022 yi source aané en tout cas Abdoulaye Diouf Sarr moom ma ngay doxal soxna Benno Bokk Yaakaar yi amal nañ mobilisation bu takku lool fii ci Ndakaaru Ndeye Saly Diop Dieng ci critique yéene kaay ne Dakar laataa midi ñu xam ne Abdoulaye Diouf Sarr mooy borom 24 heures yéene kaay mel ni ku naan ko déet xanaa da ngeen fàtte yéen ne am nay ndaw yoo xam ne ñu ngi bokk ci yéen te ànduñoo ak yéen ndaw yooyee amul lu ñu yekkul Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Sow coordonnateur ndaw Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru ne Abdoulaye Diouf Sarr Macky Sall da koo tabb nag ci bopp Ndakaaru ngir mu doxal boole waa Benno Bokk Yaakaar yëpp waaye dafa tànn ay ñoñam def leen ci liste yi ñun nag yeneen ndaw yi nga xam ne beddi nañ ñu daañu xool na ñuy doxalee ak moom waaye duñ ko votel l'indépendant ne moom président Macky Sall la mu def ci njuumte ci réewum Sénégal dafa bari lool Ousmane Sonko dafa juumam déet source aané en tout cas bay la wan mi ngi xamle nii kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko xamle na ko ne du xaatim charte non violence te gindigal Serigne Mountakha la ndax Serigne Mountakha bokk na ci ñi dëggal charte boobee Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si turbine yéene kaay ne man la kaddu Ousmane Sonko yi bettuma benn yoon mu Ndiaye Cissé ci 24 heures yéene kaay ne deesul nag fël gémmu ñu sàmba te xamoo la muy walis de déedéet Ousmane Sonko kàddoom yii jarta dramatiser nañ ko teg ca tegukaay ga xool nag lam bëgg wax lan la l'observateur ne Kabirou Mbodj bëgg na wax na daal dinay xam le ni benn ancien premier ministre ak rakam ñoo tax ba wari jëndul tigo waaye tam nguur gi ñoo seetaan di xool ban xooxatal xooñoñal ba daal di fat wari libération yéene kaay ne ma maire bu Malika day mi ngi ci jafe-jafe yu metti lu toll ci juróom benn fukk ci plainte jébbal nañu ko l'observateur ne ma Amina Badiane de plainte ba mu doon wax dëggal na ko Mamiko bu Femme Chic ak Kader Gadji waaye tam x xanaa ñu na ñoo ñee la ci daal di tudd libération yéene kaay ne ma am na beneen plainte boo xam ne beneen miss woon moo ko daal di def ndax nee na nag identité bi ñu génnee te warul DSC ma ngi ca mbir ma Jamra it fas yéene déposé plainte alxamis bii l'observateur
l'observateur xëyee ab l'enquête ci soxna yi nga xam ni am nañu borom kër ba nuppi waaye itam ci baar yi la ñuy fanaan tàmm gu jur laago la wala tayef la laaj ba samp na bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm. Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse. jaajëf Mantoulaye ci Bundoy jaajëfal leen bu baax si teelu bi bu fekk